benn waaye ngi nii ñu dàq ko ci ab sociétéem ngir ni moom kat du jël alalu corruption lii daal moo tax ñu dàq ko sabab boobu tax na amatul sax lu mu joxe dépense ndax fa yekkootul benn guddi mu jóge jàkka ja waxtu gee fekk soxnaam ci këram waaye nag doom yépp a ngi nelaw mu laaj soxna si ni ko ndax xale yi julli nañ balaa ñuy nelaw soxna si ni ko ñoom day dañ doon jooy sax ngir xiif ba noonu lañ nelawee ma bañ leen a yee seen xel di nekkaat ci lekk moo tax ma bàyyi leen rekk ñu nelaw waaye julli wuñ de boroom kër gi ni ko yeel xale yi ñu julli ndax digal leen ñu julli sunu wareef la seen wërsëg ak seenuk lekk mi ngi ci loxo yàlla yàlla waxoon na yonent bi ni ko na ngay digal sak njaboot ñuy julli te nañu sax ci di ko jooxee na ko yàlla bëggee nee na ko ñun yàlla laaju ñu la wërsëg ndax sa wërsëg ñun ñoo ko yor te it mujj gu baax ak gu rafet àdduna ak àllaaxira ñeel na ña ragal yàlla mu ne ko yel xale yi ñuy julli soxna si dugg nekk xale yi di leen yee ndekete yow xale yi sax ñu ngi toogoon di nafar doon jàng seeni téere ku mag ki ak ka ca topp ba ka ca gën a ndaw soxna sa kontaan lool daa di woo xale yi ni leen léegi nag comme nafar ngeen ba àggal dem leen ngeen julli ji gee ba xale yi demee julli ji ba àggal ci lañu dégg buntu kër gi am ku ko fëgg ndekete yoo benn dëkkandoo la boo xam ne mi ngi yor ab bool def ci façon lekk yu bari te neex lool ni ko sëñ bi man dey dama amoon gan gu màgg tey ku ma seet si woon ma doon ko berndeel ci ay lekk bi mu ñibbee nag lekk gi des ma ne naa ko jox kenn ci dëkkandoo yi bi ma génnee fekk naa ñépp tëj seen buntu kër yow rekk la sa buntu kër ubbi ko dëgg la sax man xaw ma la mësuma fee dugg xaw ma sax lu tax ma ñëw fi waaye daal jëlal lekk gi te yàlla tax waaja kontaan reetaan ni ko man nag xam naa li tax nga ñëw fii te suba sa waa ji jot na téléphone waa société am di ko xamal ni ko gannaaw ba ñu càmbaree say mbir gis nañu kat sa dëggu ci société bi tax na ba nga fi jógee ñu am jafe-jafe yu bari ñu bëggoon nga ñëw fi nag pour ñu fal la comme njiit kon yéen samay bokki jullit jàngat bi leen rekk la loo ñàkk ci àdduna fexeel sak njaboot di julli te nu sax ci jaamu yàlla ndax digal gi ngi leen di digal ñuy julli ak jaamu yàlla kooku sa wareef la sa diggante ak sa borom seen wërsëg nag mi ngi ci loxo suñu borom tabaaraka wa taala te ak njaboot guy julli sax ci dana tax kër gi naat loolu waxu suñu borom la tabaaraka wa taala ba ca topp mooy foo mën a nekk di liggéey ci àdduna bul nangu mukk di jël alalu nger mooy alalu corruption wallahi alazim alalu nger ak lu mu bari du la jariñ dara ci àdduna ak àllaaxira lu dul ak loraange yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ki nga xam ne mi ngi jël alalu nger di ko jëfandikoo kooku day yàlla dana ko rëbb maanaam yàlla dana sorel yërmandem ci moom ba ca des mooy mbokkum jullit yàlla nee na woon képp ku ragal yàlla ci li ngay liggéey ak sa jëflanteeg doomu aadama yi nee na sunu borom dana la ubbil buntu wërsëg yi ak buntu xéewal yi defal la wërsëg wu yaatu ba doo xam sax fu muy jógee nan ko bàyyi xel bokki jullit yi wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala allahi fahuwa hasbuh inna allaha balighu amrihi qad ja'ala allahu likulli shay'in qadra